للعداء وليهب جنانا بالمصطفى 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 مختار من كنانا للعداء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jërëjëfe borom Touba est-ce que borom Touba Serigne Touba amut morom bokk jullit yi bokki taalibe yi téléspectateur ak téléspectatrices yu Touba TV seen mbokku taalibe Mame Mor Mbaye yoonu géej gi mi ngi leen di nuyu ci ëtt bi mu leen baax a nuyoo muy émission Café Touba gis ngeen gis ñu leen koy defal ci télé bi waaye léeg-léeg nag ñu def ko émission décentralisée mooy toog ba yàgg Café Touba nit ñee koy fekk si ci télé bi waaye mu toog ba yàgg fekk ji nag murit yi da ciy baax tey nag gis ngeen defe nañ ko Daaru Xafoor defe nañ ko kër sëñ Modou Fa Jamañang defe nañ ko ëttub sëñ Abo Mbàkke Madiana defe nañ ko fa nga xamante ne mooy kër sëñ Amsatu Jaxate ak yeneen ak yeneen ak yeneen bisu tey bii nag nu fa séenee ma ànd ak Serigne Moustapha Kane tey mu doon sama consultant waaye ñu ñëw fii ci kër ëttub Cheikh Mourtada moom Serigne Fallou fi la ñuy enregistré émission bi fii ci 28 waaye di Touba nu fa séenee nag tey kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi nekk lieutenant muy Cheikh Ibrahima Seye mi nga xam ne moom meññ soxna Juma Seye moom mi nga xam ne moo meññ Serigne Mourtada Mbacke ak soxna maam Faati Mbacke moom Serigne Fallou ak Serigne Iddaali Mbacke waaye loolu li tax nu nar koo indi nag mooy day murit boo xam ne waxtaane ko tey day am lu mu def ci murit yi ndax di ngeen gis tey nu wax ne moom day feeñalaat na benn lef woo xamante ne war naa tax nu xamaat ne Serigne Touba moom cem soo ko xiyaas mu yées ko waaye place boo ko wutal mu fees ko tudde nag galwaa doom te galwaa lambar na la ne xëy na danañ ko yaatal léegi ci kanam lambar na mooy dëkk ba galwaa di xeet wa fa ne man dem naa fa waaye tudd nañ galwaa tudd sëñ bi rek mu gis ko ci mbindi sëriñ bi rek mu tudde ko doom lambar na ga nekk ca Gabon nga xamante ne sëñ Touba nee na maa fa jëkk a jaamu sunu borom bu demee ba taalibeb Serigne Touba tudde ko doom kon xam ngeen ni sëñ ba fa demoon la moom Cheikh Ibrahima Seye mi moom it def na ko ak yeneen yooyu xam naa dama koy ubbee émission bi rek ba nu bëgg a xam ba nit ñi seetaan xam ni tey xoolaat feneen wóorul na ñëpp jàpp seen télévision Touba TV balaa fàtte di dugg naa bàyyi sëñ Moustapha Kane dina ma indil moom it ab nuyoom ñu doog a ñëw nag ci ñi ma séqal plateau bi ndax kii ma tudd muy Cheikh Ibrahima Seye ay sëtam rek nu wër kon yaakaar naa ci kanam tuuti di ngeen ko xam sëñ Moustapha nu bàyyi la nga nuyoo moo ngi ànd ak nag Serigne Jibril Xulle mi nga xam ni moo nekk fii fi Touba moo sëñ Ousseynou Mbodj waaye nag di tasaare mbindum Serigne bi te loolu lépp rek mooy liggéey sëñ Touba noo ngi ñaanal ci émission bi nag Serigne Mountakha yàgg fi te wér waaye di ziar baax Serigne Mourtada Mbàkkim sëñ Fallou buntam muy sëñ Abou Baraka ak mboolem njabootuk sëñ Touba gépp ak yàgg wér ci barke Cheikhul Khadim sëñ Moustapha bismillah jërëjëf sëñ Mame Mor ci nuyoo bu am solo boobu nga nuyoo noo ngi la koy delloo bu baax di nuyu njabootuk sëñ Touba gi ñu toogal ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ Fallou mi moom sëñ Mourtala moom sëñ Fallilu ak mbokkam bu baax mi mu dendal sëñ Galas moom sëñ Yiddaali di siyaare sëriñ Moustapha Ndiaye mu baax mi moom soxna maam Faati Mbacke moom sëriñ Fallilu ak ñu baax ñii nga xam ni ñoom nga war a dalal tey jii mu mel ni xat faaka kabla ak Ahmadou Mohniyen loolu nag niñ ko baaxoo dégg sëñ Mame Mor ay téere ci lañ naan dégg waaye nag jëmm yi ñoo nekk nii la ku baax ko waxoon sëriñ ba rek ni alxuraanul karim kat bi ko suñu borom wàccee niñ ko baaxoo xamee mooy mu nekk ci feggu yi ñu di ko jàng waaye jëmmi alxuraan nag mooy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolee la maam Ibrahima Seye taalibe bi sëñ Touba bu baax boobee daal di indiwaat fii ci kër Serigne Touba kon noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaare Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Serigne Fallou mi nga xam ne ci këram la ñu nekk ak mboolem njaboot gi sëñ Mame Mor di tëkk foofu suñu kaddu rek ba dellusiwaat incha allah rabbi bisimilah. jërëjëfati Serigne Moustapha Kane ci nuyu bu am solo boobu. waxtaan wi nag maa ngi ko séq ak ñi nga xamante ne maag Serigne Moustapha Kane mi mooy Serigne Modou Mbacke mi nga xamante ne mooy taaw Cheikh Mourtada di sëtub Serigne bi Cheikh Ibrahima Seye waaye tamit ak Serigne Fallou Mbacke. noo ngi koy siyaar baax a baax moom Serigne Mourtala moom sëñ Fallou di ziar Serigne Fallou Mbacke moom sëñ Iddaali moom sëñ Fallou waaye di ziar sëñ Moustapha Ndiaye moom soxna maam Faati Juma
waaye nag ñaar ñi nga xamante ne nag xam naa ne tur yi moom lu raar la ci yoonu murit xaside yi nag murit yaa ngi koy jàng waaye ne tudde jëmm yi ay doom nga xamante ne seeni wayjur lañ leen tuddee sëñ Ibrahima Seye tudde woon leen ko mooy sëriñ Ahmadou Mouhniyan mi ngi nii moom sëñ moom mi nga xamante ne mooy doomu innam ni Abdullahi faaxa kulla man nga xam ni xoolal loolu moom mooy doom yi innam ni Abdullahi mu sëñ Ibrahima Seye ak ki nga xamante ne mooy xat faaka kabla moom aynu rahmati sëñ Ibrahima Seye tuddee na ko doom kon yaakaar naa ni sëñu Safa loolu rek doy na ci sëkk waa kii kon li may bàyyi ak sëñ Ahmadou Mouhniyan sëñu Safa mu ubbil ñu jotaay bi sëñ Ahmadou Mouhniyan dañ lay bàyyi ci sa nuyoo rek ci ngay ubbee ci jotaay bi dañoo bëgg xam kan mooy Cheikh Ibrahima Seye bu ñu doon wax mooy kan fan la cosaanoo ak lu ko indi ci sëñ Touba pas-pasam ci sëriñ bi loolu bëgg nañ cee xam dara loo ca rotal rek bu ñu noppee xat faaka kab la dal di àggale loolu nga xamante ne moo ci des bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu bu baax waa Touba TV di nuyu waa Café Touba di leen siyaare bu baax waaye di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké al xalifatul am li taifatil muridiya di ñaan yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér waaye itam di siyaare Cheikh Aboul Baraka di siyaare Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal soxna maam Fatim Mbacké Fadal ak Cheikh Mouhamadou Yadali Mbacké Fadal di la nuyu bu baax sëñ bi di tàmbali rek ci maam Ibrahima Seye mooy kan sëñ Ibrahima Seye nag mooy ramu jaam ñi feeñ na loolu nag ñoom ñu bari ci ñoom bi ñu ko yëgee dafa am nu ñu doxee maam Ibrahima Seye moomu ca la bokk moom nag cosaanam Fuuta la ndax kon dafa mel ne dañ naan moom ak sëñ bu mag bi bokk nañu fu ñu jógee moom Fuuta la jógee la taxoon nag mu jógee Fuuta moom dafa am ñetti maamam yoo xam ne dañu daan xeex maanaam ay guerrier lañ woon li ko waraloon nag mooy dafa am benn buur boo xamee ne walla benn prince boo xam ne dafa ñàkkoon nguur la ko waraloon nag mooy nguur googu waajuram moo nekkoon ci nguur waaye ba mu nekkee waajuram ba muy waaj a faatu nekk mag dafa dénkoon ku ñuy wax benn jarbaatam la dénkoon ne ko nguur gi dénk naa la ko ndax sama doom ji bu màggee nga jox ko mu nekk buur kooku nekkoon prince naka noona ñi ngi koy wooyee Samba Gilaaju Jéegi mu ñuy wax Samba Gilaa Jéegi moom moo waroon a nekk buur waaye nekkoon xale waaye juróom wàcc liggéey ñu dénk nguur ga nijaayam waaye nag ba mu màggee am leneen lu xew nijaay ja bëggut a wàcc nguur ga noonu nag mu doon jël ak xam amoon ay soldats yu mu àndaloon ngir delloo si ak xam ñetti maam Ibrahima Seye yooyu ca lañ bokk ñooñu ñuy xeex di xeex ba xeex bi dikk ba Jolof ndax dañoo defoon ay détachement xeex di gagné léeg-léeg ñu leen di gagné ba benn bis nag jamono Samba Gilaay jóg leen delloo Fuuta danañ leen rey wala ñu jàpp leen naka noonu ci lañ ñëwee Jolof waaye yàgg Kajoor bi ñu dikkee Kajoor nag fekk fa Damel ñaan ko ne ko ñun day ay géree lañ woon waaye nag ay jàngkati alxuraan lañ dañoo bëggoon nga abal ñu fu ñu mën a nekk ci la leen yóbbu nag fu ñuy wax Daakaja foofu nag la leen dalal ñu koy wax Tuneen nekk fukki kilomètre ak ñeent ci caytu kon foofu la leen dalal ñu nekk foofu di jàngal alxuraan di jaamu yàlla ba ni maam Ibrahima Seye feeñee maam Ibrahima Seye nag bi mu feeñee nag ci la yëg mbiri sëñ bi ndax foofu moom ci digg Kajoor la ne te sëñ bi Mbàkke Kajoor la wootee kon loolu mu am ci ab dég-dég am ñu ne ab dég-dég boobu moom la am ci sëñ bi ak yëg-yëg boo xamee ne am na ko am ñu ne amul dég-dég booba waaye dafa nekk ku ñuy wax majzuub la maanaam da koo yëg ci baatin dafa yëg sëñ bi ci baatin looloo waral mu jékki-jékki yitteyam ñu nekk woon yëpp mu xëy dagg ko daal ne maa ngi dem fekki sama sang bu baax ba kon noonu la jógee Sénégal daal di wuti gànnaar loolu nag yoonu gànnaar woowu nag sëñ Xat Faak ak Sëy moom lañ waxoon ne moom lañ bëgg mu eggale ko waxtaan ci incha allah mais kooku daal moom maam Ibrahima Seye maam Ibrahima Seye nag mooy doomi Biram Seye di doomi Demba Yoro Faali Seye Demba Yoro Faali Seye moom di doomi Birama Seye yaayam mi ngi tuddoon Paan Ngom waaye Paan Ngom Fall la sant ndax baayam mi ngi tuddoon Isa Fall kon noonu
moo kooku daal mooy Serigne Ibrahima Seye. kon baax na foofu daal la ñu yemal nekkun foofu. jërëjëf sëñ Ahmadou Mouhniyane sëñ Mamor yaakaar naa dégg nga ci gàttal rek ni mu faram fàccee suñu maam ju baax jooju ñan ñooy ay mbokkam ak fan la bàyyi ko fekk sëriñ bi te muy lu am solo ndax nit mënoo ko waxtaane te xamoo mooy kan kon mbokkum sëriñ bi la ndax Fuuta dafa yàgg ci cosaanul ñu baax dafa naa ñu baax ñëpp foofu la ñu jóge ci wàllu fii ci wàllu Afrique centrale kon dañuy daal di dem directement rek sëñ Mamor ci sëñ Xat Faaka Kabla moom xam naa ni émission bi moom bu yow ma di la ci jàppale ndax yow dëgg tubaarkàlla su ko defee yaakaar naa dégg nga li nga xam ne sëñ Ahmadou Mouhniyane wax nañu ko ci suñu maam ju baax jooju lan nga nu ciy tegal rek sëñ bi bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiite ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te kàttanal ko ba nim naa la liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci tool bi sàmm yëpp suñu borom may ko di nuyu tamit Sëriñ Abul Baraka di ñaan yàlla yàggal ko fi di nuyu tamit Cheikh Mouhamadou Mourtada nga xam ne mooy kilifa jataay bii ñu toog di nuyu tamit Cheikh Mouhamadou Yeddaali moom Cheikh Mouhamadou Fadal di nuyu tamit Sëriñ soxna Maam Fatim Mbàkke Fadilu di leen nuyu tamit di rafetlu bu baax seenu liggéey noonu ko Sëriñ Ahmadou Mouhniyane waxee nag maam Ibrahima Seye daa bokk ci ñi yàlla defal tawféex bi Sëriñ Tuubaa wootee mu wuy ji yàlla defal ko tamit mu baaxe ko jéego yu nga xamante ni ay yonente daanañ ko jéego muy gàddaay moom nag bi Sëriñ Tuubaa wootee ba tukki jéeri ji mu dem Murtani daa gàddaay ay mbokkam yi ma doon wax nga xam ne ba mu leen gàddaayee fekk Sëriñ Tuubaa Mauritanie mboolem dëkk bu Sëriñ Tuubaa nekk Mauritanie rek nee na fa muy Sarsara Jaariya Xumaak waaye bi mu nekkee Tuneen di wuy ji woote Sëriñ Tuubaa boobu daa am ñu nekkoon ci dëkk ba di fekk Sëriñ Tuubaa Sarsara mu ànd ak ñoom bi mu demee ba yegg ñooña ban joxee seen bopp Sëriñ Tuubaa moom mu joxe boppam ñooña ba ni dellu Sëriñ Tuubaa dañu leen kii bàyyi leen ma ko fi dama koy liggéeyloo nin ko xamee Sëriñ Tuubaa mag ñi ko toppoon ñëpp kenn ku nekk am na num la daan tarbiya am na num la daan tarxiyaa moom nag yàlla def Sëriñ Tuubaa tànnal ko liggéey boo xamante nii yonente bu yàlla musa yónni rek def nga ko muy sàmm yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul yonente bu yàlla musa yónni lu ni sàmm nga daan ne ba ci mën mi sax daanaa sàmm ñu di ma fay métier moomoot métier la moom te ni yàlla da daan tàggat yonente yi comme mission bi mu leen jox dafa rëy te sàmm jumtukaay la boobu te ni dana ci tàggat yonente yi ngir ñu mën a toggoo ak muñ toggoog coona métier moomu la wala liggéey boobu la Sëriñ Tuubaa tànnal ma Ibrahima Seye sàmm googu nag yaatu na waaye fa mu tàmbalee sàmm gi mooy jur gu fa Sëriñ Tuubaa amoon la ko fa Sëriñ Tuubaa doon sàmmloo kon mën na ni Sëriñ Ibrahima Seye moo doonoon sàmmkatu Sëriñ Tuubaa ci ak juram waaye du jur kase danañ ci ñëw jur googu tamit ba muy nekk di ko sàmm jëlee nañ ci suñuy baay muy Aynu Rahmati Inaam Abdullahi bu daan xëy di sàmmi da daan wax ni liggéey Sëriñ Tuubaa amul wàcc nga xam ni bu xëyee dem sàmmi ci àll bi fa lay nekk ba jant so mu soog a dellusi te it wax nañ ni ci ñax gi nekk ci àll gi la daan xéwloo sàmm googu tamit yëmale ko rek ba mu nekkee Mauritanie waaye bi mu nekkee bi Sëriñ Tuubaa nekkee Ceyeen it wéyoon na di sàmmal Sëriñ Tuubaa ak jur foofu nag ci la nekk di liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko sàmmal ba foofu am na bis mu sàmmi ba waxtu wi mu daan baaxoo ñëw bu jant sowee waxtu woo jot ñëwut jur gi ñëw bi nu ko laajtee gisuñu ko ñu yëgal ko sin bi yeble ni nan ko xooli
foofu boo fekk na sëriñ Amsatu Jaxate ban demee ba xoole ko sëriñ Amsatu Jaxate ban demee ba xoole ko ban ko xoolee daal ba pare dañ ni kii moom bàyyi koo na fi li ma lay wax nii nag koo dem ci njabaruk sëriñ Amsatu Jaxate gi dana la ko nettali lii ñu lay waxit xissa bi ñu bëgg a nettali sëriñ Amsatu Jaxate ma nga xamante ni fekk woon na mbir mi nekk témoin oculaire nga xam ne sëriñ bi moom la yabaloon nettali na ko suñu baay Ibn Abdallahi nettali na ko sama baay Aynu Rahmati man mii mu nettali ma ko nettali ko ñu bëri ban ko xoolee ni bàyyi koo na fi bu daan xëy da daan wax ni liggéey sëriñ Tuubaa amul wàcc ban ko waxee dikk ni ko sëriñ bi Ibrahima si kat xool nañ ko waaye mel na ni dafay bàyyi ko sëriñ bi ni leen kooku dama koy liggéeyloo te wàcceeguma ko daa di dugg ci biir bind xasida ak inna ibna abdallahi faaxa kulla man ab daaw bi di xaale ko saman jox ko sëriñ Amsatu Jaxate ba ko jox sëriñ Amsatu Jaxate daan ne ko def ko saafara fu ndox mën a dugg nga dugal ko fa sëriñ Amsatu Jaxate nee na ma jël xasida gi xam ne njariñ la ma sotti ko jël gi ma sëriñ Tuubaa jox ma xooj ko nee na ñu dem defal ko muti sóoli mu laajte lan la ñu nettale ko mbir ma nam demee lii ma lay wax it bi mu demee ba sampu njaboot di am doom di ko tudde tur yi nga xam ne danañ ci ñëw ba tuddee inna ibna abdallahi faa kulla man foofu sëriñ Amsatu Jaxate wax na kim tuddee inna abdallahi xasida gi ni ko tur woowu du turu daanu turu fay bor la man mii sama baay Aynu Rahmati nettali na ma ni sëriñ Amsatu Jaxate ci boppam fay bor la moo ko wax ne ko tur woowu du turu daanu turu fay bor la ndax inna abdallahi mëgut ci ay doomam bi mu nekkee sëriñ Tuubaa Sarsara ñëw Ceyeen te Sarsara la tax mu am solo mooy sëriñ Tuubaa daa tànnoon Sëriñ Mudu Lo Dagana ni ko ku ma fi wër ta fekk bu ma fekk kon su yàlla defalee tawféex maa Ibrahima Seye fekk bokk ci ñi fokk sëriñ Tuubaa Sarsara loola dañuy wax ni kon bokk na ci ñi sëriñ Tuubaa tànnee na ko fekk kàngam yi rek a dem waaw te ku ne xam na ne coono ba fa nekk yow mi defe naa moo juun mos na Sarsara ña fay dem man daanaa fa dem waaye 4x4 yi lay yóbbu Sarsara coono ba nga fay daj ci ay 4x4 waxuma ne nag ba nga xamante ni ña fa doon dem dañ fa daan dem di dox ak di yanuy gaal di yut sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Ceyeen nit noonu la wéyoon di sàmmal sëriñ Tuubaa ak jur nekk ak sëriñ Tuubaa Ceyeen ba sëriñ Tuubaa jóge Ceyeen ñëw njaareem ci 1912 foofa nag bi mu fa nekkee ba 1912 diggante ay 1912 13 14 foofu bëri na ñoom yi sëriñ Tuubaa da leen a yebal ñu dem ci ay dëkk waaye moom maa Ibrahima Seye sëriñ Tuubaa da koo woo li may wax nii sama baay na moo ko nettali da koo woo jàpp ci bopp bi di ñaan ne ko demal Tuubaa néeg ma fa foofa sax maanaam mooy li doon tuddee yeewi rek waaye foofa ma ko waxe woon ci buntu ba fa la nekk di jooy ba waxtu wa delsi ba ndikkee wax ko sëriñ bi ne ko Ibrahima Seye mais nga yebaloon Tuubaa kat yeewee ko moom fa la toogee jooy rek sëriñ Tuubaa woo ko laaj ko looy jooy mu ne ko man dama bëggut a teqale ko yow àdduna ak àllaaxira mu ne ko duñ teqale ko àdduna ak àllaaxira demal Tuubaa néeg ma fa bi mu ñëwee Tuubaa nga xam ni bëri na fu mu fi dëkkoon Daaru Xuddoos fii Daaru Minam ba ci fii nga xamante ni fii la dëkkoon mooy fi ne wax gaar bu mag nga xam ne diggam ak jumaa ji Sëriñ Masamba doo nga fi doxoon et diggante 1913 ci ñi njëkk Tuubaa la bokk bu fi musaana nekk wax googu Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko demal Tuubaa néeg ma fa am na tool yu mag yu mu amoon diggante gaar bi ba boo xamee Tuubaa jàpp mbal foofu yëpp da ko daan bay waa Tuubaa ñi fa dëkkoon ñu bëri dañ fa daan ñëw di wut si yu ni xéewloo mu leen koy may waaye boo ci musaana jël loo ko ñaanal mu ngi la bëgguma ko boo ne ko Ibrahima Seye loo bëgg mu ngi la danga naan ma yàlla boo am yitte ju lay téye seen puji Tuubaa maanaam yitte ju lay tax a génn Tuubaa lu tax mooy Sëriñ Tuubaa moo ne ko woon demal Tuubaa néeg ma fa bëggut a génn Tuubaa ndax waxu jooju ko Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko demal Tuubaa néeg ma fa bi mu ñëwee tamit ba nekk Tuubaa diggam ak Tuubaa tamit wax ju bëri la ndax bi mu demee ba war a samp kër Sëriñ Tuubaa moo ko jox leetar ni ko yóbbu ko ci maam Thierno
mu jël leetar bi yóbbu ko ci maam Thierno ngir maam Thierno sampal ko kër maam Thierno boole ko ku ne wax sin Ibrahima Ñang ak sin Amsatu Njaay mu yebal leen ci ku ne wax sin Samba Ndaak Jóob sin Samba Ndaak Jóob moo ko jox soxnaam su njëkk di soxna Faat Jóob ñu tudde ko yaay maam Thierno soxna Faati Isa moom la njëkk a denc foofu tamit day wane rek wal barutu tey bu yaxlu jënawaatu isni rabbihi njabootam gi nga gis ñoom ñëpp ñi leen meññi ci ndëgal Sëriñ Tuubaa la leen ñële mu taawloo ca turam yu barkeel yooyu nag nga xam ni kam ci njëkk a am xasida gi Sëriñ Tuubaa tudde Matlabul Fawzayni nga xam ne boo ko jàngee ba pare loo ci teg mooy amiin mu tudde amiin googu nga xam ni maanaam nangu ñaanuk Sëriñ Tuubaa sax tudde na ko doom amiin mooy taawam bu jigéen amiinuk sëriñ bi waaw amiinuk sëriñ googu moom sin soxna Amina Tuubaa moomu Sëriñ Aafiya Ñang mi bokk ak Sëriñ Fallu way jur bokkoon ak maa Ibrahima Sey di liggéey ci barab bi loolu dañ ci ñëw moom yoroon na ko ban am ci ak njaboot waaye nga gis ni kon bi mu ko joxee sama faju moom am ta ca moom it moom soxna Fat Jóob moomu moo jur inna ibn Abdullahi faaxa kulla man moom moo ko jur inna ibn Abdullahi faaxa kulla man ab daaw yu diw xaaliqu zaman mooy waajur Ahmadu Muhniyeen mii waaye tamit Sëriñ Tuubaa joxaat ko leetar yebal ko ci ku ne wax sin bayti ndongo joor Amar sin bayti ndongo joor Amar way juróom mooy sin maam Gumba Binta Mataar moom ak sin Paate Joor ak sin Ibra Joor ak sin maam ma Joor ñoo bokk ndey ak baay ñoom Sëriñ Tuubaa fekki woon na maam sin maam Gumba Bintaar moomu ñaar ne moom Alaaji Maalik gi fekki woon na ko ñaar de moom moo ko jox ku ne wax soxna Fat Njaay soxna Fat Njaay moomu way juróom ñu ngi ko tuddee sin bayti ndongo joor moomu di taaw maam Gumba Binta Mataar soxna Fat Njaay moomu moom it mu am ci taawloo ci ku ne wax Ahmadu Muxniyan taala an sinna parce que nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ni amoon na yéene binde ko wurus Ahmadu Muxniyan moomu bi muy feeñ mi ngi feeñee dëkk moom lañ tuddee Ahmadu mi mi ngi feeñee dëkk bu ñuy wax Mbóojeen bi mu feeñee dañ ko tuddee Cheikhul Khadim boo fekku ko fa moom ba mu ñëwee laaj gan gi nun ko tuddee mu ne Cheikhul Khadim dafa dañ sàkket wi daa ne kooku ëpp naa tuddee doom ëpp naa tuddee doom te nit ñi bala ñoo kontaan tuddee sëriñ bi waaw moom it loolu yàlla da koo defal tawféex ni yàlla wege woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa xamante ni bu koy tudd du jaar ci tur bi comme ni muy jaare ci turu yeneen yonente yi yaa Muhammad yaa Muusa yaa Ibrahim day nga gis rek mu def ko weg yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudaththir Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu gis nga bu daan woo Sëriñ Fallu Sëriñ Tuubaa borom baraag bi lay wax waaye ma Ibrahima Seen ni moom kooku ëpp naa tudde doom tudde ko Ahmadu Muxniyan taala an sinna amaat doom tudde ko teen bii nga xamante nii moom la Sëriñ Ibrahima Sall gasaloon Sëriñ Tuubaa muy aynu rahmati aynu rahmati a ngi siyaar waa aynu waaw mu aynu rahmati moom mooy sama waajur la gën a yéemeeti nag ca 1925 Sëriñ Tuubaa dafa joxe ndigal ni nan tabax jumaay Tuubaa 1925 ca 26 ja maam Ibrahima Sey am doom yàlla wërsëgal ko doom muy soxna jumaa di woy juru Cheikh Mouhamadou Mourtada ak soxna maam Fatim Mbacke Fadilu ak Cheikh Mouhamadou Daali ak soxna maam Awa ma teel a dem sama maam ja bëggoon na lool ko jumaa ji 25 lan joxe ndigal li ba mu ko tuddee jumaa dani nan koy wax fàkk bi boobu jumaa ji dañ ko fàkk rek ni nan koy wax fàkk bi bu jumaa ji taxawee ñu da ko wax jumaa mu ne comme sëriñam bi wax na jumaa ji dana am mooy ku mag turandoom loolu pas-pas la ci Sëriñ Tuubaa am soxna jumaa sëy moom ak jumaa ji 1926 la te jumaa ji 25 lañ joxe ndigal li 26 mu gane àdduna jumaa ji ñi ngi def pose première pierre 1934 waaye diggam ak jumaa ji lu rëy la soxna jumaa moomu moom la tuddee jumaay Tuubaa waaye diggam ak jumaa jeet yëmut foofu diggam ak Tuubaa ak diggam ak kii maam mboolem lim am moom xam nga li Sëriñ Tuubaa waxoon ni maxat mahabbatiyal muxtaaru maam yàlla faral na ko bëgg gi mu bëgg yonente bi xubbul maxaani wala ahlina wala wala daal moom yooyu yëpp da ko faroon tuddewut mag doom tuddewut rakk doom tuddewut baay doom tuddewut lenn doom tuddewut kenn doom it ku dul Sëriñ Tuubaa ak lu aju ci Sëriñ Tuubaa
kon noonu mu doon tuddee xasida yi tuddee aynu rahmati tuddee soxna jumaa barab bi ñu denc Serigne Touba tuddee na ko doom muy rawdatu muy baraak ñu ko daan wax baraak soxna Fat Ndiaye ko jur tuddee bépp gi nga xamante nii moo ne woon ci jumaay Touba bi Serigne Touba wër dëkk bi garab gam toogoon te yàlla xamal ko ni ko fii mooy dëkk bi te seen muudu xarañang bu sa wax ni Touba dëkk la boo xamante nii nit yàlla yu bari dañ koo bëggoon yàlla digal suuf si mu tànn ci nit yàlla yooyu kan moo koy dëkk Serigne Touba ne suuf see ma tànn garab gam toogoon ba ko yàlla xamal ne ko fii mooy dëkk bi garab googa maa Ibrahima si tudd garab googa ban ko goree bàyyi inam nee na ban goree garab ga ba ci ëllëg sa la doom ji mu ko tuddee bépp nelaw li may wax nii mi ngi ci mën naa teg kaset boom si nii bàyyi inna ibn Abdullahi moo ko ci nettali waxaatal loolu nga ne garab gi mu tuddee bépp ban ko goree ci ëllëg sa la nelaw kiñ ko tuddee ci la nelaw waaw ki ko ma Ibrahima say tuddee yemut tudde bépp waaye jëmmi jumaa ji sooro xubba bi tudde na ko doom mos ngaa dégg loolu xubba bi jumaa ji tudde na ko doom boo demee ci barabu Sëriñ Tuubaa am na fa néeg bu ñu tudde baytillaahi ci xubba bi nekk jot Sëriñ Tuubaa tudde na ko doom bayti foofu la ko tuddee yemu ci tudde na sooroor moo fi ne nii mooy xalifa bi waaw maam sooroor nu ngi koy nuyu baax waaw kon moom yemul ci tuddee xaside yi waaye li bagage yi sëriñ bi loolu nga ko doon wax ci tàmbali bi boo demee mu dégg ni Sëriñ Tuubaa dem na baafale galwaa di ay seex tudde na leen baafali la ak galwaa waaw ay seex lan waaw bopptu ak midaadi ay seex lan tudde na leen tudde na jaawartu tudde na fulkul masxoon tudde na ci mawaahibu tudde na xat fakka kabla mooy man kin ma tuddee tudde na jënaatu haadi waaye tuddee na tamit malaktu bi fadlillahi maa kaana yustaha tudde jaalibatul maraaxib ñi may wax ñëpp am ñoo xamante ni ci jamono Sëriñ Tuubaa lan am ñoo xamante ni mën naa ak njabootam ñaara ci def muy sooroor ak soxna malaktu bi fadlillahi maa kaana yustaha soxna malaktu waaw kon tudde na xasida Sëriñ Tuubaa yi tudde bagage yi Sëriñ Tuubaa ba dëkk yi Sëriñ Tuubaa demoon sax mu tuddee da leen a tuddee sëñ xat faak xam naa ni murit yaa ngi daloo tey mbind moo xam ni pas-pas yi nañ ci dàggiku man nag bi nga tàmbalee wax rek ba fi sëñ Ahmadou Mouhniyane bàyyee jox la ne la duggal gànnaar ci laay doog a am man catégorie gu ma ko boole ndax gànnaar naar yi dañoo préparé woon pour déstabiliser yoonu murit disperser ko ndax tubaab bi dañ ne ñoom ay jaayil lañ yóbbu sëñ bi waaye nañ ko yóbbu ci ñi nga xam ni bu dee xam-xam ñoo koy ëpp nit ñu ñuul ñi moo tax sëñ bi tànn ñiy dem gànnaar boo déggee sëñ Moussa Ka di wax naan ba mu fa bàyyee sëñ Modou Lo Dagana mu ne wax jile nag sëriñ Mouhamadan Touré moo ma ko xibaar mooy bëkk néegu Bamba moo dem gànnaar gaaw ba Bamba dem dibéer ji la fa ñëw di dugg bëgg a dugg kurée kër baraañu sëriñ Modou Lo Dagana moo ko aayee wan ko mbindam sëñ Bamba moo ko baare loolaa taxoon mu toog fa taaxiyaayu mbuuj sax fa ndigal ba am fa soxna Faati Mbuuj waaye sëriñ bi defar yoon wi tax na ba mu tànn ñiy dem moo tax toggikat ya ne woon gànnaar xam nga wax nga ko sànq sàmmkat bu raw naar yi mooy maam Ibrahima Sëy kon bu ne ma wax la gaaye santu daam jëm gànnaar te ànd ak sëñ Tuubaa te ñëppay jàmbaar nag njëkkeel rakkam sëriñ Afiya moo jiitu sëriñ Maxtaar Penda mooy loxoom di woote Seex Masamba Xëri Jóob Seex Xëri Jóob ak Njóogu Njaay ma xëri ñang may toggi ceeb ñooñu rek mën nañoo dàngal naar yi kon bu sëñ Musaa Ka ne Seex Bamba moo raw naar ya jàngoon ba wan nu lef ñu weex ñaa ngi koy raamal ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf te noo yey nañu mbàkkee aye bur yàlla moo ko def ku réer bay ginnaawal Seex Bamba nee leen ko moo di def kon yaakaar naa ni wax ji saraanga ko kon sëñ Moustapha ku tuubul bu tuubul ba dee dem naari jaanam ya matt ko kon yaakaar naa ni côté boobu nga ñëwee baax na léegi sëñ Ahmadou Mouhniyane léegi lii nga xam ni sëñ Xat Faaka Kabla wax na ko nga xam ne doyoon na sëkk émission lan nga ñu ci tegalaat loo xam ni dana dàbbiwaat sunu pas-pas dëgg-dëgg ci jëmm ji. waaw ci jëmmi Cheikh Ibrahima Seye danañ ci wax loo xam ne digganteem la ak Xaadim Rasul ndax sëñ bi ni nga ko waxee léegi rek mooy ñam tànn ñi ko fekk
Sarsara mu téye leen da leen a tànn loola danañ wax lu tax moom mu jëloon ko mu nekk ab sàmmkatam ndax xam nga sàmmkat dafay mën a téye secret sàmmkat dafay mën a muñ sàmmkat day gis te du wax sëñ bu mag bi mu ko tànnee mu nekk sàmmkat dañuy delluwaat tuuti jëm ca kanam ca ginnaaw ca kaw gis nga yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba nga xamee ne jëf na jëf joojee muy kam doon atte te rey ko ñu koy wër mu daw ba mu dikkee ba egg Madyana fekk fa ay doomi yonent yàlla Shuayb ba mu feeñalee ci ñoom yenn kéemtaan kenn ca doom ya daf ne yaa wa qaalat ihdaahuma yaa abat istajir inna xayra man istajarta alqawiyul amin kon yow bàyyi jëlal kii ndax am na lu ñu gis ci moom waaye jël ko mu sàmmal la ndax ki gën ci ki ñuy jël muy sàmm mooy ki nga xam ne dafay am kàttan waaye dafay nekk ku amiin koo xamee ne ku ñu wóolu lay doon ku mën a téye secret ndax daa am lu mu waroon a mission bu mu waroon a yor loolee nag kon day tënkuwaat ci sëñ bi mu jëlee Maam Ibrahima Seye ne ko sàmmal ma sama jurug bopp mu koy sàmmal jurug boppam gis nga la cay doon jugee da daan def bu sàmmee ba noppi ba ngoon da daan ratt ca meew ma yët ko ku tedd ki waaye soxna malaktu bi fadlillaahi maakaana yushtaha wax nañu ne su ngeen koy nettali nee leen daan na jël la soow ma di ko andil sëñ bi ba mu egg ci moom mu jox kooko daal di dëpp waaye bu leen wax ne sëñ bi doon na ko jëfandikoo ndax Maam Ibrahima Seye musta nettalee sëñ bi daan na ko jëfandikoo kon daneen nañ jam foofu ñun waa ñi nga xam ne ñoo askanoo ci ndax amuñu xissa boo xam ne dañ ne sëñ bi da ko daan jëfandikoo kon daan na jël di ko jox waaye sëñ bi da ko daan nangu musu koo jox mu bañ a nangu lu tax sëñ bi daawul nangu daan ko nangu sëñ bi dafa am benn bis sëñ Xaadim ma jaxate kale am benn lu mu ko doon binduloo ndax xemeem loxo bu rafet ba daal di ñëw ci sëñ Momar Anta Sall ne ko sa doom ji dama bëgg mu bindal ma mu daal di koy woo mu daal di ñëw bi sëñ bi egsee mu gis kenn xat rek daal cee dagg ne ko xat gi day boo ma ci bindalee dinaa kontaan ndax rafet na lool bindal dama bëgg nga am loo ma ci bindal daal di ko koy wax sëñ bi daal ne ko man day am naa ak xalima goo xam ne su ma la ci bindalee tamit yow sa xol dina sedd muy wax rek sëñ bi daal di jóg daal di dox bu dëgër wan ko ginnaaw sëñ Momar Anta Sall daal di ree ne ko gis nga kii mu ne ko xalim lii mu la wax ci xalima gi dangaa tooñ dangaa dagg xat goo moomut nga dagg jox ko moo tax nanguwu la cee bindal bàyyil mu dem indi loo xam ne lew na ko mu bindal la ci loolu la wax sëñ Xaadim ma jaxate ka la kon itam ba mu ko tànnee moom mu koy sàmmal loolee la ko déy ngir jur googee bu ñu ruur bu ñu daan mu gittax guñ moomut ba meew ma ciy génnee bu ko joxee sëñ bi nangu ko kon il faut mu nekk koo xam ne day am ci moom confiance kon confiance boobu la joxoon Maam Ibrahima Seye ba Maam Ibrahima Seye doon ko sàmmal firnde ji mooy am na ñenn ci fere yi ci mag ña ñoo xam ne dañ daan ñëw ci sëñ Tuubaa di sàkku ci moom ngir sàmmal ko sëñ bi ne leen déedéet Ibrahima Seye moomal sàmmal ndax loolu ak jagle la waaye da caa teg ne yéen itam kenn ku ne jox naa la ak jagle kenn ku ne defal naa la sag jagle kon moom lii ak jagle la ci moom kon Maam Ibrahima Seye rek moom mooy ki nga xam ne moom mënoon a sàmmal sëñ bu mag bi waaye sàmm googee dafa sar ndax da ko doon waajal moo tax gis nga sëñ bi mu làqoo ñu andi ko njaareem bis bi mu ne asalaamaaleykum suufu Tuubaa daal di fay fanaan bis boobu la Maam Ibrahima Seye fanaan ca barab ba 1951 bi muy wàcc musta jëlal benn bis ci barabu sëñ bi mag la nekkoon moo fa daan njëkk waaye moo fa daan mujj ndax itam dafa am yoo xam ne xam nga barabu sëñ bi boo ko déggee am na luy xew ndaxte sëriñ Imnaan Abdoulaye Faax ko la man nettali na ma nee na ma man ba ma nekkee ca barab ba moom it nekkoon na ci mu ne ba ma nekkee ci barab bi tubaab yi daan nañ fa ñëw daan ne ma yow ci barab bi nga nekk mu ne waaw ñu ne ko kii nekk ci tëdd fii ndax kii tëdd fii ndax doo toog ba ci yàgg mu daal di jóg am lum la doxloo nga dem doxi ko daal di ñëwaat
muy Xaadimu Rasuul te boobu Xaadimu Rasuul nekkatul saayir ci kaw suuf waaye tubaab bi ñoom mënuñoo gëm ne sëñ bi wàcc na. moo tax ñu ko daan wax ne ko yow mi nekk ci barab bi ndax moom mii daawul du jékki-jékki génn am lu mu la wax nga doxal ko ñëwaat. nee na sëñ inaw naaw doo la faax ku la woon daan leen loolu de xawma ci dara daal di noppi. kon nag yéeney tubaab bi nekkoon na jëmm ju tedd ji bis bu génnee mu am fu mu ko yóbbu foo xam ne fu mel ne tugal ngir ku ko soxla da nga ndax sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ne adduna bi ñoo koy soxla ba fañ jëm. kon da ngay gis waa Sénégal ak Afrique ak ñu xam ci monde bi ndax ñoom xam na nit ñuy defee nit ku baax ni ñuy defal promotion jëmm ju tedd ja. kon da ngay gis ci adduna bi ñuy dem di ko siyaare ji te loolu dana yokk koomu France. looloo taxoon ñu am yéene jooju. moo tax sëñ Modou Moustapha mas nañu ko convoqué njaareem bi ñu ko convoqué mu jaar ci sëñ bi ne ko demal jox ko ndigal bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ana luñ la wax mu ne ko dañ ne ma bu boobaa fii la sëñ bi daan ne ko bu boobaa fee la loolu mooy lan dañ ne ko bu sëñ bi wàccee njaareem lañ koy denc ndax dañoo bëgg bu ñu ko dencee njaareem tuxalaat ko waaye sëñ bi ne leen bu boobaa fee la te loolu histoire bu rëy la boo xam ne ni sëñ bi demee Touba buñ la ko waxee sax da ngay yéem kon jëmm joojee kon da ngay xalaat ne tubaab bi mi nga doon topp waaye sëñ Ibrahima Seye amoon na farlu goo xam ne dafay nekk ca barab ba lu ñëw fa la koy fekk moo xam nit la moo xam jinne la ndax dinañ nettali benn xibaar boo xam ne amoon na dafa benn guddi kilifa gu mag ci sëñ Touba nekk deretam dafa bàyyi ba xaaju guddi mu ñëw di siyaare si ku baax ki am lu gudd lool rëy lool ne ko bul egsi mu mel ne ku taxaw noonu fekk Maam Ibrahima Seye dafa duggoon ci biir barab yi bi mu génnee gis ko mu ne ko sang bi lii lan la mu ne ko leede moo ne ma bul egsi mu ne ko nga war a siyaare ji sa baay bu tedd bi mu ne la doo egsi daal di koy jàpp ne ko nañ dem loolu ne bëreet jàkkaarloog sa Ibrahima Seye ak jëmm ju tedd joojee mu ne leen bu leen egsi Maam Ibrahima Seye tëb song ko ñoom ñaar ñuy jóg di daanu ba génne ca buntu jumaa ja féete kër sëñ Saliou fa lañ daanu loola rëcc daw mu daal di ñëw ne ko kaay siyaare sa baay bu tedd bi kon Ibrahima Seye looloo tax ñu naan léegi jinne moo xam jinne la moo xam tubaab la waaye jëmm ji tedd ji dara du ko jege waaw loolu nag mooy jëmmi càmm ga ndax sàmmal na ko ba mu yoree jur ga waaye jëmm di tedd ja sàmm na ko ba Tuubaa ñëpp ñemee mu door fee bàyyi ko dem kon Ibrahima Seye moo dox loolu tabarkalla kon xam naa ñi ngi ñëwaat ci yow léegi bu ko defee ñu ñëw ci suñu sang su baax si ma njëkk ci Cheikh Mamadou Fadal balaa sëñ Moustapha di ñëw ci ñaari kàddu rek ndax yaakaar naa ni bu ngeen toogee ci jotaay bu mel nii ñuy waxtaane seen maam du ñàkk lu ngeen ci war a mën a dolli ndax sëñ Mamor wax na ko léegi sëñ Touba moom ña àndoon ak moom wala ñam yaroon wala ñim jur kenn mënatul mel ni ñoom kenn mënatu leen a wuutu waaye nag mënees naa barkeelu ci ñoom mënees na leen a roy mënees naa jàng seenu dund fàttaliku ko ba man cee dolli sa pastéef ak sa murit ak sa dogu yaakaar naa dégg nga ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk li mu wax ci suñu maam ju baax jooju lan nga nu ci mën a dolli rek Cheikh Mamadou Fadal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha. di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér. waaye di ñaanal suñ kilifa gu baax gi nga xam ne moom lañ nekk ci barabam muy Cheikh Mouhamadul Mourtada di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér. moo ko magam ju baax ji sëriñ Abol Baraka ak mbooleem jabootu sëriñ Fàddilu gépp di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal plateau bi di sëriñ Mamor Mbaye yoonu géej gi ak Cheikh Mahamadul Moustapha kan mi moom it di suñu wëlëre di suñu xarit macha allah waaye di jiital ci nuyoo bi sëñ Makki yu fay mi nga xam ne moom it mooy njiitul liggéey bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla liggéey bi nga xam ne moom la taawu suñ borom defal ko ci ndam lu kawe te suñ borom yokk télé bi itam mu nekk ay télé yu bëree bëri tey rafet nañ ci njort ndax jéegooy sëñ bi rek ci lay jóg di xeeñ ci du ci jox saa su nekk di nuyu sëñ Moustapha Ndiaye yi nga xam ne moom a féete càmmooñ ak Cheikh Mahamadul Fadal moom sëriñ ci daali sëñ Ahmadou Mokhniyan
ak sëñ xat faaka kab la macha allah ci kàddu yu am solo yi xanaa moom liñ ciy wax du bari ndax xam naa ne ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi liñ ci war a wax lépp moom ñoom danañ ko ci wax xanaa ñun dañoo ñëw rek waaw dañoo ñëw rek ngir daraja yàlla jotaay lan moo la gën a marqué ci sëñ Ibrahima Seye waaye sëñ Ibrahima moom taalibe gi daal moo ñu ci gën a marqué waaw muy taalibe gi nag moo ëmb lépp rek waaw su ko defee nag defe naa ne waxkat moom saa bu demee ba am ñu ko waxal rek ginnaaw yàgg naa wax mën naa noppalu nag waaw te bàyyi ñu ko mën a waxal wax ji kon ñu ngi am mbégte mu yaatoo yaatu te xam ne fii ngeen ñëw daal moom kërug taalibe la sëñ Ibrahima Seye moom léppam sëñ Tuubaa la ko jox ni ko sëñ xat fa waxee rek mahabbatiyal muxtaar sayyidina xubbil maqaaniya wal ahlina wal walada googu sëñ Ablaat leeraloon na ko waxoon na fi bis ne sëñ Tuubaa lu mu jur yonent bi la ko tudde daal di lim Cheikh Mahamadul Moustapha lim Cheikh Mahamadul Fadal daan na nag nit koo xam ne loo jur tudde ko kooko deselutoo ko dara waaye sëñ Ibrahima Seye deselul sëñ Tuubaa dara tuddewul mbokkam tuddewul lenn lépp lu mu am rek tudde na ko sëñ Tuubaa ak jeexiti sëriñ bi dafa naa nag kon ñooñu su ngeen ñëwee ci ab pàkkam nit ñi ngeen fiy fekk li ñu sëñ Maam Mor laaj léegi ñun ak taalibe rek moo ñu ñor képp kuñ gis nga di ko doxee itam dinañ mën a ànd ak yow ca loola soo ko amut it loo mën a amit ñun mën nañ laa baag loola waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfati Mbacke Balla jërëjëf xam naa ne ki may bëgg a jox kàddu gi sëñ Moustapha moom mooy leeruk soxna Maam Faati Juma moom Cheikh Mat Fadal muy sëñ Moustapha Ndiaye wuy juróom nag sëñ Mor Ndiaye Pàkk Lambaay fan yi rek maa ngi naan sëñ Moodu mii xalifaam moom it war nañ ko wane taalibe ga njàmbaar ga fit wa kon moom waxuma la bu ko soxna Maam Faati meññutoon woy juróom bu góor rek def na ci yoon wi loo xam ne ci digganteem ak Serigne Saliou digganteem ak sëñ Abdou Lahat digganteem ak sëñ Abdou Khadre ak doomi sëñ Touba yëpp ak sëñ Fallou ba ci sëñ Fallou ndax soxna Maam Faati mii baaxam tabeem bëggam lu baax nun télé bi dañuy toogam yàgg di waxtaani sëñ Touba ñu toogam yàgg gis ñu indi xéewal ñu ne leen soxna Maam Faati nee na addiyee sëñ Touba café beñe lu mu am rek daf koy roñ di indi rek kon noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi kon sëñ Moustapha sa maam ji nuy waxtaane nga xam ni xam naa ni sax waa kër sëñ Fallou moom ak waa kër Cheikh Ibrahima mii ku leen defutoon nii duñ ci xam lii ndax ñoom doonu taalibe da leen a gënal di wanewu waaye fii jamono toll pas-pas di bëgg du ma ni raar ñenn ñi di ko bëgg a ñàkk kii dañ ko war a jàngale école yi dañ ko war a dugalaat daara yi xamaat ko ba ñu xam ni sëriñ bi ña àndoon ak moom naxuñu ko woon waaye moom bi mu leen di fay naxu leen ana jëmm jooju loolu ci mën a indilaat ci waxtaan yi nga fi dégg sa contribution dolli ko ci lii nga xam ne jot nañ ko fee wax ndax sëñ Mor Gueye dana jàngal xasida ndax sëñ Mourtada ko yar mi ngi fi te it jotaay bi dana ko ay sëtamit ñi ngi fi war a kuréel kon nag xam naa xaw ma xasida gu sëñ bi tuddee doomam la ñuy jàng wala dara waaye ci kanam tuuti loolu dana jëm ñoom ñooy tëj jotaay bi ñu ànd ko sëñ Jibi Xulle ba tey sëñ Moustapha bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp tey balu àq te di leen balu àq di jiital ci nuyoo bi Cheikh Serigne Mountakha Khadim Rasoul moom Cheikh Mamadou Bachir mi fi teew toogaayu Cheikhul Khadim ñu maase ñun ñëpp ñaanal ko suñu borom yàggal ko te wéral ko ba yéene yi mu am liggéeyal ko Serigne Touba suñu borom mataleel ko na mu ko bëggee ba mu sob ko ak mboolem njabootu Serigne Touba ak mboolem seex yi ak mboolem taalibe yi ak ci turu Serigne Aboul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadil ak mboolem njabootu Serigne Falilou waaye nag di leen nuyu tamit ci turu Serigne Mourtada mi nga xam ne mooy borom kër gi di suñu kilifa te ki ñuy waxtaane di maam ci moom loolu mbégte la ci ñun tey ñuy wax sëñ Ibrahima Seye ndax liñ fi wax duñ ci yokk waaye mënees na cee sof li Cheikh Mouhamadul Fadel waxoon ne seen jumaa ngi noonu nunguwul toj waaye nungu na sof waaye liñ fi waxtaane tey ci sëñ Ibrahima Seye sof rek lañ ci mën a def waaye nag di jiital ci nuyoo bi Serigne Soror Seye ak soxna Malaktu bi Fadlillahi mi nga xam ne moom la ñuy xoolee sëñ Ibrahima Seye tey di nuyu sunu nijaayu bopp yi wala sunuy baay ci ñenn ñi di Ahmadou Mokhniyan di doomu Ibn Amna Abdallahi ak Xat Fakk Kabla di doomu Aynu Rahmati comme ni nga ko waxee loolu li ñu gën a yitteel nag ci sëñ Ibrahima Seye ni ko sëñ Fallilu waxee mooy taalibe gi
ndax loolu la Cheikhul Khadim xamoon ba woo Serigne Modou Moustapha ak Serigne Fadilou ak Serigne Massamba ak sëñ Modou Rokhaya Bousso di waajur ci ñenn ñi di mag ci sëñ Massamba di nijaay ci sëñ Modou Rokhaya xamal leen la fa nekk ak lay tax a jariñ te loolu weesu wutoon ak taalibe tey jii ku raw ci Serigne Touba rek ci taalibe nga rawee sëñ Ibrahima Seye loolu la xamoon ba mbooleem lim liggéeyal Serigne Touba ba ko sëñ Touba gërëmee sant ko ñaanal ko bëgg ko defal ñi mu defal ñu baax ñi ko toppal ñëpp dana ko loo may defal nag ma ko dencal ba yow mal xiyam bëggut a feeñ ci dara lii ñu def nii sax jamono ko laaj waaye bëggu ko kon dañ ciy sant bu baax nii sëñ Ahmadou ak sëñ Xat Fakka wax li ci firnde rek mooy seen ñaari tur yi lu palpable la loo xam ne dañ ciy teg bët ndax soo ne amul teñ ne la kii Xat Fakka la tudd doomu Aynu Rahmati la daan ne kee Ahmadou Mokhniya la tudd doomu Ibn Amna Abdallahi lu wér la du lu ñuy làmbatu moo waral Serigne Bassirou moom Cheikh Mamadou Fadal dafa am bis muy seet si Serigne Murtada bi ñu wootee ñu wax ne ko mi ngi kër sëñ nijaayam sëñ Aynu Rahmati ndax dafa amoon am tudd sëñ Aynu ba mu ñëwee far sëñ Murtada jébbal ko lépp ndax ñoom ni ñuy toppante mooy ak taalibe bi Serigne Bassirou bi mu tuddee ba noppi dafa ne su yoonu murid amoon tey journal lii dañ ko war a bind te xam ne archive la dañ ko war a bind ndax li tax ñu koy bind mooy Aynu Rahmati moo am tudd ñaar ñi leewu doom ji war koo tudd si mooy Jaalibatul Maraaxib mooy njëkkali malaktu bi fadlillaahi gunge ko ana kuñ tudde doom ji jaawartullah kon loolu dara génn ci sëñ Tuubaa la ilaaha illallah waxaatal li sëñ bi sëñ Bassirou dafa wax ne su yoonu murid amoon tey journal dañ ko war a bind ndax archive la ndax tey jii Aynu Rahmati moo am tudd ki leewu doom ji Jaalibatu Maraaxib la ki ko gunge malaktu bi fadlillaahi kan lañ tudde doom ji jaawartullah kon lii rek doy na ci lépp nga am loo wax nag loo xam ne ku ñuy tudd ku ne am na ko tax ñu koy tudd muy Alaaji Mor Ndiaye ñu gën koo xam ci Pàkku Lambaay di taalib Serigne Touba nga wax ko léegi moo tax ñu am sañ-sañu sax tudd ko waaye dafa rabbaloo sëñ Ibrahima Seye ndax moo ma nettali ci làmmiñu boppam wax na ma mus naa ñëw Touba ci année 1950 yi xamu fi kenn bi mu duggee ci barab bi itam lam ñaan sëñ Touba mooy maa ngi lay ñaan ci sa barke ma am xarit bu dëkk Touba ma xam ko mu xam loolu la ñaanoon Touba kon loolu pas-pas la ginnaaw bi mu génnee la dajeeg sëñ Ibrahima Seye sëñ Ibrahima Seye xamu ko moom xamul sëñ Ibrahima Seye mu yëkkati addiyaam jox ko wan ko ginnaaw sëñ Ibrahima Seye ne ko ndongal yi noo tudd mu ne ko Mor Ndiaye sëñ Ibrahima ci boppam moo tibb ci suuf si jox ko ne ko barkeelu te boobu ñoom xamante wuñ ci saahir ñuy dem ba jëmmi jamono gannaaw da daan yëngu ci commerce mu am néeg yoo xam ne Mamadou Dia mi fi nekkoon moo ko bëgg moo ñëwoon ci sëñ Fallilu gis néeg yi mu rafet lool mu koy taamu ngir sëñ Fallu defal ko Aynu Rahmati boobu daa bokkoon ci dongo yi sëñ Fallilu ndax moom la sëñ Ibrahima Seye jëloon jébbal ko mook soxna Juma waaye ci biir liggéeyub sëñ Fallu rek da ciy feeñ dongo yi ñenn ñi daf leen a dugaloon ci maçon ñenn ñi ci menuisier ñenn ñi ci ferraille tey jii koo gis suuba ñuy liggéey soo xoolee taarixam da ngay wax ne kii de taarixam maçon la waaye fekk na dongab sëñ Fallu la boo xam ne sëñ Fallu da ko jël jébbal ko sëñ Tuubaa ngir mu liggéey di tabax jumaa ji ba tey jii ñu nekk ay entrepreneur sëñ Aynu moomu yàlla dogal mu bokk ci njaboot googa bokk ci liggéey ndongo yi waaye nag di menuisier moom moo daan liggéey néeg yooyu jamono yooyu ba muy liggéey néeg yi ba sëñ Mamadou Dia sàkk loolu ci sëñ Fallilu mu woo Aynu Rahmati lettre baa ngi nii ci sama téléphone mu wax ko ne ko mu am ci jaaxle ndax sëñ Fallu booba xamul kenn Ndakaaru xëy na ci ñu mel noonu sëñ Abdou Mbacke Rudis moo fa nekkaloon sëñ Fallilu wax ko ne ko am nga donga boo xam ne de ma nga Ndakaaru te soo ko joxee ndigal dana ci def kem talay kattanam mu ne ko nu mu tudd mu ne ko Mor Ndiaye mu jël xalifa bind ci yow Mor Ndiaye man Alaaji Fallilu maa lay booleeg sëñ Aynu Rahmati moom yi dafa am ñaari néeg yu may liggéeylu fa Ndakaaru bëggoon nga toppatoo ko lu ci jëm nga koy xam mu koy xam ba keroog mu mat ma fay la waaye liggéey ba mu matee nag xissa bu gudd la ba mu matee mu ànd ak sëñ Aynu ak donga yee ko doon liggéey ñëw ci sëriñ Fallilu
bi mu ñëwee ci sëñ Fallu jébbal ko sëñ Fallu daal ne ko liñ ci def yëpp nangam la lenn li maa ko moom mu leew ma doom def naa ko addi sëñ Tuubaa waaye li ci des tubaab bi moo ko moom bi mu ma koy nettali sax dafa wax ne su doon tey damay joxe lépp waaye sëñ Fallu lan la def ñaan gam ñaamoon noonu sëriñ Tuubaa te sëñ Fallu lu fekkewu koon ci zaahir moom la ko defal mooy da ko xëcc ba mu ñëw mu xëcc ay nu raxmati ba mu ñëw mu ne ko boole naa leen kóllëre adduna ak alaxira loolu moo waral man mii di doomu soxna Maam Faati di doomu Alaaji Moor bokk ci sëñ Ibrahima Sey sëñ Fallilu mii bokk ci sëriñ Fallilu di doomu sëñ Murtada di doomu soxna Ami Njaay moom Alaaji Moor kon lañ ñaanoon sëñ Tuubaa sëñ Fallu seetal na ko ba nag boole kook sëñ Ibrahima Sey ma fekk woon jotaay sëñ Tuubaa daf ko booleeg sëñ Ibrahima Sey ma fekk woon jotaay boobee kon sëñ Fallu mooy sëñ Tuubaa sëñ bi jërëjëf xam naa micro bi na dem ci sëñ Galas Fallou Mbacké moom sëñ Iddaali sëñ bi jotaay bi dégg nga ko waaw xam naa ni sax moom yow nuyoo sax du ma nangu nga def ko ana lan nga ñuy dollee rek nu consommé ko ndax fi mu ne nii moom murit yaa ngi bég waaw ñàkk a seetaan Touba TV ci waxtu yu wurut Mbacké Balla. jërëjëf sëñ Mamor maa ngi nuyu bu baax di nuyu ñëpp di siyaar bu baax a baax di soof sama nuyoo ci nuyoo ñu jiitu woon ñëpp di ñaanal Cheikh Mamadou Mourtada moom mi nga xam ne mooy kilifa gi suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér yaakaar naa li fi mbokk yi wax moom doy na sëkk man nag sëñ ñaar rek laay wax xam naa du gudd ci li sëñ Ahmadou doon nettali ak li sëñ Xat Faaka doon wax léegi nii ci xisab sëñ Ibrahima Sey bi ak loolu nga xam ne xewoon na ca gànnaar muy xisab bu wér xam nga jamono daa tërëji léegi man ngaa wax dara ñu jàpp ni li ngay wax ni da nga ko wax noonu rek waaye xisab bi boo demoon ci kër sëñ Amsatu jamono ji may wax ak yow bu leen tàllee micro boo tàllee micro xalifa ba mu nettal la ko boo demee suñu Alaaji Mbàkke Jaxate mi nga xam ne mooy jàngale jumaa ji suba boo fa demoon boo ko tàllee micro bi mu nettal la ko jële ko ci suñu Amsatu boo demoon kër sëñ Moodu Maamu Ñang jamono bii may wax ak yow ñu nettal la ko jële ko ci sëñ Moodu Maamu Ñang ñoom it boo demee ci waa kër sëñ Fallu ñu nettal la ko waaye boo dikkee ci waa kër sëñ Ibrahima Sey waxuma la li ci ñuy wax rek waaye sëñ Xat Faaka mën na laa tegal kasetu sëñ Inam na Abdullaahi mu nettal la ko bi nga ko jëlee ci sëñ Amsatu kon xisab bi maanaam xisab bu wér la boo xam ni maanaam bëri na ay fuñ ko ballaloo beneen bi mooy sëñ Ibrahima Sey comme ni ko si Moussa waxee léegi man damaa jàpp ni maanaam dencub sëñ Tuubaa la te patrimoine la ci yoonu murit sëñ Tuubaa daa wax ni kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayra xayraatin la dekk du xirat moom léppam maam ay kiimaan la waaye kiimaan bu ne day appam day jot maanaam mu ñëw sëñ Tuubaa ay mbiram noonu lay doxe te ñaanam yëpp it lépp lu mu bind nee na yàlla dama ko jox ba pare ne ma bindal wa annahu jaxala maa katabtu kama katabtuhu wa maa talabtu kon yàlla koy jox ba noppi ne ko bindal gis nga liggéey bi mu doon liggéeylu sëñ Ibrahima Sey ci xisa bi suñu Xat Faaka nettali ba mu ne ko sëñ Ibrahima demagut ndax dama koy liggéeyloo loolu mu koy junj liggéey bi nga ko war defal ci barab bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay secret la boo demee ci xasiida kii Sindiini da ngay gis mu naan bi ci génn ko àdduna gi mu naan muy ñaan yàlla suñu borom defal ko ay wéttal ak ñoo xam ni dañ koy gàddeel ci barab bi te lépp loo xam ne julli ji danañ ko ragal wakun nasiri anisi hiina maa dafanu gis mi fasitu waxidan sama yàllaaw laa tadd mu man na mahi maa xaddu wéra wihu ni balix fi yan ku la ma asaaxu yàllaaw xoolal lam ci teg war na ji nii wajami xal muslimina maan maam ci nga xamee ni kon ni Sëñ Tuubaa ni mu amee mbirum saahir noonu lay amee mbirum baatin kon Sëñ Ibrahima Sey dencub Sëñ Tuubaa la li tax ma ne patrimoine la it mooy ay doom xoolal ni mu leen tudde ñëpp bu nit xëyoon jamono ji ne ay Nuuru Rahmati gii ngeen di siyaare yéen de da ngeen ko créer rek di ko siyaare waaye amul histoire ñoo ne la am na ay Nuuru Rahmati mu fi nekk moo xam ne kat 1924 la gën a àdduna Sëñ Tuubaa ngi fi woon kon da ngay xam ne ay Nuuru Rahmati maanaam baat bi rek kon mi ngi fi woon ndaka jekk kon da ngay xam ne lii jamono Sëñ Tuubaa la boo nee jumaa ji day da ngeen ko sosu rek waaye Sëñ Tuubaa diglewu ko ñoo ne la am nañ maam joo xam ne soxna Jumaa Sey 1926 la gën a àdduna te boobu Sëñ Tuubaa ngi njaareem boo nee xasida Mawaahib bi Sëñ Tuubaa bind ko ne la ñun de am nañ maam yoo xam ne maanaam bi fi Sëñ Tuubaa ba muy gën a àdduna Sëñ Tuubaa ngi fi wala bi fi Sëñ Tuubaa jugee lu néew ci la gën a àdduna boo nee Sëñ Tuubaa yoonu géej gi Galwaa demu fa
ñu ne la am nañ ay tur yoo xam ne day maanaam Galwa ak Baafali maanaam ay seex lañ te ñu ngi fi. histoire nag ak sorol beeg man histoire nag benn nit ki bindal ko boppam wala ñu ko fekkee nettali ko waaye daa am beneen boo xam ne nag mooy moom la ñuy tuddee maanaam témoignage ko mu lañ ko tuddee wala ñu ko tuddee maanaam si amam mii bu génnoon fii nii dem ma dikk fekk ab téléphone am fii su ma gisee téléphone bi damay xam ne si Ahmad duggoon na fii maanaam tur yooyu nag maanaam loolu la joxoñ boo nee suñ sëriñ bi day est-ce que denc nañ ko Touba ñu ne la ñun la am nañ tur suñu maam joo xam ne fekk na lépp rawdatu bii tudd na ko doom noonu lañ koy defee ci ñi ko suñu xafaak netti la ci yooyu muy dem nga xam ne yooyu yëpp li moo tax ma ne patrimoine la ci yoon murit waaye dencub Sëriñ Touba la maanaam day mel daa am lu ko Sëriñ Touba bëggoon a wan loo maanaam ci boppam kon maa ngi daaneel foofu ñaan yàlla suñu borom defal ñu tawfeex. waaw jërëjëf sëñ Mamor xanaa di am mbégte lool ci émission bi di ci sant yàlla bu baax it ndax boo nekkee ci liggéey boo xam ne da ngay nekk ci di fàttali ñu baax ñoo ñu fi nekkoon te seen dund lépp doonoon barke ak njariñ yàlla baaxee la ba defal la tawféex joo xam ne da ngaa nekk ci biir loola loolu sant yàlla la te la sëñ Tuubaa waxoon ci yonent bi rek muhammadun fardun ya fooxu tasniya waaye wa faaxa jamaan maanaam daa am ñoo xam ni kenn lañ ko représenté mbooloo mu dul jeex te waxaloon na boppam ni mbooloo mu àndandoo jëf-jëfi kenn de kenn ku jëf-jëfi mbooloo ko gën te ñoom ñii seeni jëf noonu la mel ku ci ne sëñ Tuubaa da laa préparé woon def la ngay kenn koo xam ni sa pas-pas wala sa liggéey wala sa digganteeg sëñ bi mënees naa dajale ñu bari nga wat leen loolu nag moom ca la bokkoon kon yàlla nañu yàlla taas ci barkeem te dolli ay xéewaleem comme bu ko defee sëñ Mamor dañuy bàyyi rek sëñ Mor Gueye mi nga xam ni sëñ Moustapha mii nag sëñ Mamor bala maa daaneel waajuram soxna Mame Faty Mbacké day suñu yaay di suñu sëriñ di suñu wëlëre di suñu lépp yarnu fële ca benn tëli nekk koo xam ni daanaka dolli na lu bari ci ñun ci bëgg sëñ Touba ak tegu ci aw yoon ndax dañ daan dem di ko siyaare di toog di waxtaan ak moom mu am lum ñuy dolli ci yoon wi ci nu ñu war a waxe ak nu ñu war di defee muy ko bëgg sëñ Touba moom mook sëñ Mourtala mii borom kër gi benn lañ dun ñaar ci bëgg sëñ Touba gi ci murite gi ci yëg sëñ Touba ci jooy ci sëñ Touba ñu mën koo seere kon noo ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal bu baax a baax bu ko defee sëñ Mor waaw moom lañ ko tuddee loolu day firnde. waaw sëñ Mor Gueye waaw sëñ Mor Ndiaye Pàkku Lambaay moom yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko Alaaji Mor Gueye mii di jàng xasida moom lañ ko tuddee tubaarkaal ànd nañ fa ba tàyyi nag moom mii yaa dem seeti turandoom kon sëñ Mor waaw fi la yëndu tubaarkaal alhamdulilah kon sëñ Mor bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna amna abdillahi faaxa kulla man abda wa ayudi xayli xusama inna amna abdillahi faaxa kulla man abda wa ayudi xayli xusama alal wara sabab man abdaaw rahmatu kulli baadama daaw wujoo sabi kirami buydat bahdal mujaadati ladin xalat sulul lasi aba ibadatan fala yasalu wal ma fala barakatul muxtaari laysa al xarib wa nuuru saatu laysa yansarif aba ilaa taala ilaa imam nuuri laysa taala lil mustafa jaadir manazal musaaratan daay nafel lil tajaatu ma qada saba jumlata ma lam yadli fa saba
أدام ربي بنبي بنا درر ليتواجه وساسار خرر ملكني ملك نعم المالك مخجل من ختم رسلك نفع بخدمتي لا يلمين بخج ساعة بولين إن امتدى منتقى سلامة خيرا كثيرا بردافا سلامة لخيرنا نالين سرمدا ولسنا ولا كمدا سقلا سيطان كون منتخى زيدو وهو يلاقي ما تخى يدون دار خلاصه بيسبي ولو دراسه توافو بين شيء والنساء توافو من لما يدور نلسا اللمو بين الحميم والدري أنا مبايك لا يزال بسري نفعه قبل سبحان الله خطر ولا إله إلا الله إلى سوى مطير لي يديبو وساخو إلى سوى ناربو لخيرنا هدانا ولا سدا وتتواجه لخير مفسدا رد مكايدا هداي للرداء باخن لي انتقام قبل من لا جلال ربيع تعالى تلا إلى سوى نادرا فنتلا يخي خلامي الخطا وسوى باخن كفاني الهدى ولو مع لو برايا وسمن درناني قبل خادر لمن خد فك قبلا خد بس فضلا فدروا الله ونفوجي خد فك قبلا خد بس فضلا فدروا الله ونفوجي أحمد مغنيا تعالى أنسنا وكان لي بكل شهر وسنة أحمد مغنيا تعالى أنسنا وكان لي بكل شهر وسنة جنات وادي نيران وادي فالفضل بادي للخلاء جنات وادي نيران وادي فالفضل بادي للخلاء تعبت بالفرخان ربي المين ملكت نفسي وسادلين أخرج من دون وسائل للجنان والخالي لي ولي سبع الجنان. xam nga Mor boo bëggee topp Moustapha ñaari Moustapha yi émission bi kenn dootu xam nu ñu parce que bu fekkee xasida gu Seex Ibrahima tuddee doom ñu ne la ñu la koy jox ci suuf nga bëgg koo jàng émission bi kenn dootul comprendre loolu nag li muy laaj man nag maa ngi sàkku journée de prière bu sëñ Ibrahima Sëy mi ngi am waaw mais loolu nan koy yaatal dee ñu ko jox ñun communication yi ñu koy jàllale àddina dañoo am loo xam ne de suñ soxna jumaa da ko daan def at mu jot daan yóbbu ab liggéeyam ci jumaa ji gannaaw jumaa ji mooy bàjjanam ñu def fondation boo xam ne fondation soxna jumaa la ndax tur yi waaye njaboot ko sëñ Ibrahima Sëy gépp lañ ko bokkal di yóbbu foofa li nga xam ne moom la waa daayiratul xidma di soxna ci ndogu yi ak di taaral jumaa ji ci wàllu détergent ak ay saaboog omo ak yooyu loolu lañ far def benn yoon rek. jërë ngeen jëfati xam ngeen ni jëmm ji nu doon waxtaane sànq nga xam ni am na ñaari tur yoo xam ni sax léegi rek la ma ko sëñ Ahmadou fàttali muy bayaxtu fil bahri tasta sa jara wal bahri musbidun wal awli fa jara
te loolu di nga dégg sëñ Moussa Ka di ko tudd ci ay mbindam daal ne nu fopp ko yóbbu dund maa yomba mook Samba Lawbe Njaay si booru Bamba àll bu lëndëm tuddi xilde burki bari xërëm lool njuma yaa ngay surki bayaxtaxoo jooju sëñ bi tudde na ko leeram fulku maxsuur tamit nga xam ni fulku bi ku ne gis na njaarim ni nu koy jànge xam naa ni buñ demee ba àgg ci montage bi sëñ Jibril Xulle dana ko dugal nga gis ne sëñ Abdul Hakim daan na ko taxaw tey jii sëñ Alaaji Mbàkke muy sëñ Fàllu Mbàkkeem sëñ Basiiru di ko taxaw bu demee ba koy tëj njabootu sëñ Fàllu gépp àndandoog sëñ Abo Mbàkke Baraka ca njaareem dem tëj ko nu fekk fa sëriñ mbooleem sang sax kon yaakaar naa ni loolu doy na sëkk loolu lu ñu leen di leeral la kon seen émission bi sëñ Moustapha moo doonoon émission bi ñu doon jagleel fii di émission décentralisée Café Touba waaye Café Touba gu ne jaar na fi waaye bii nag moom c'est exceptionnel bii c'est individuel waaye bii Café Touba la goo xamante ne leer na ma ne àddina dinañ ko tiitaroo ndax dégg nga sang yu baax yi ñoom sëñ Ahmadou Mbacké ak sëñ Moustapha sëñ Fallou sëñ Ahmadou Mouhniyan sëñ fa xat faaka kabla Mor Gueye njàng mi ak sëñ Moustapha Kane mi nga xam ne tey moom laa defoon sama consultant nga xam ne nii laay taxawoo takkusaani Touba TV waaw ñoom sëñ Abdou Dieye ka waaw mag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kër gi magi taalibe yi nga xam ne ñooy taxaw sëñ Mourtada moom sëriñ Fallou màggalu Kazu Rajab gis ngeen fii ni muy mel ni mu ko daan dundalee ak na ko ci sëñ Modou bu soy waxoon sëñ Moustapha Falilou ak njabootu sëñ Fallou gépp xam ne sëñ Mourtada dafa fonk màggal gi waaye njaboot gi itam fonk ko kon laa yaakaar naa dool doy na si kon sëñ Jibril Khoule foofu laay tëjee ci émission bi bàyyeeg sëriñ Moustapha Kane mu tëj bu tëjee rek ñu daal di àndandoo ca ñële nga xamante ne ñooy sëti Cheikh Ibrahima Seye yëkkati ñu xasida ku ko seetaan yàlla na sa aajo faju ci darajey sëñ Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Mamor xanaa di dellu di gën a santaat bu baax borom kër gi rek muy sëriñ Mourtala Mbacke moom sëriñ Fallilou murit boobu nga xam ni ku toog ci moom ab jotaay lu mu tuuti rek sa bëgg sëñ Touba yokk sa pas-pas yokk sa lépp yokk ci sëñ Touba ngir digganteem ak sëñ Touba amu ci sago te sëñ Touba ku am sago ci sëñ Touba rek war ngaa xoolaat sa bopp ndax sëñ Touba sago di ci maye dara ku la ci gën a ñàkk sago moo la ci gën a mën a dolli ko ci fànn yëpp waaye nag doy na sëkk rek ñu ni Cheikh Mouhamadul Fadal mooy waajuram te sëñ Fallou dégg nga la ma waxoon du ma dara bëgguma doon dara naa ne ci biiram rek loola nag bam nu ko waxee bi ñu doxee ba ci kanam lañ door a xam ni kenn amul sëñ Touba rek moo am kon ñu ngi sant bu baax mboolem téléspectateurs yi di sant suñu waajur wi Alaaji Mbàkke yu fay nga xamante ni gis nga ni mu bëggee njabootuk sëñ Fallou gi waaye sëñ Mourtala mi di wëlëram di sëriñam di xaritam ñu di ko nuyu di ko siyaare di ko ñaanal moom it yàlla yàggal ko sunu kanam te wéral ko ba li mu yéenee ci liggéeyal sëñ Touba ci mboolem fànn yi rawatina télévision bii di Touba TV yàlla bàyyi ko fi ba defee ko nu mu ko soobee sëñ Jibril Khoule mi nga xam ne moom lañ àndaloon émission bi sëñ Mamor ak mboolem téléspectateur rek ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf malaktu nafsiya wa sasahtu lahin jaawartu bil furxaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa sasahtu lahin أخص من دنيا مسادي للجنان وانخاد للهوى ولي صفى الجنان والاني الأبرار في أخرايا وانخاد لي بلا انتهى خرايا رافقني إلى الجنان جيم ولي سواي سوسها الرجيم ترسي عن اللعين والفجار كون بديع العالمين جاري أكرمني البديع بالكتاب وسانني عن جالب العتاب لم ينهني إلى دخول الجنة خير بسارات عليس المنة لم ينهني سجن ولا وعيد وهمري إلى الجنان عيد أخفى لي السر مسون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وخادني له بأنواع البديع برأني الخالق من سواه وخادني من لا يرى سرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جالب لفاسد أكرمني الله بسجره وما لاختاره ولي خاد الأخوما بها بي الله الكرام القراء وببقائي النبي سرا عباد ذي الجلال والإكرام لي خلدت مراقب الكرام
إلي خاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لست أشك أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون إن الذي من الإله عست خاب عن الكون وفيه فزت ضلني الله على الله بلا تخرري وعمري تقبلا خابت قلاتي مع الوساد مسمني عس بلا كساد وخاني الباقي به سبورا تجارتي لديه لن تبورا لم ينهني ما باعني الله فضلا ولا إله إلا الله يقود لي بلا انتهاء سمني من كان لي ولي صفى سمني جاورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتابت قربي نسعى للإسلام عند قربتي لدى الجسائر منير تربتي نسع لي نور اللسان والكتاب أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب تسيل ما سبق jërëjëf mbokk jullit yi bi nu defee émission bi ba noppi dégg ngeen ko ci pas-pas ak it mag ñi ni ñu defoon sëriñ bi tey nag nu ñëw ci ki nga xamante ne mooy sunu wéyjur di sunu lépp waaye it kin doon waxtaane di maamam ndax soxna Juma Sëy mi nga xam ne maam Juma sunu wéyjur wa ma nga xamante ne moo ne doon leeram moom mii mooy Cheikh Mourtada Mbacke moom Sëñ Fallu ñu gën koo xam ci soxna Cheikh Mourtada Juma kon yaakaar naa ni lum nu dolliwaat ci pas-pas rek nu daal di koy barkeeloo mu doon seen yóbbalu émission bi bisimilah Mbacke. di Mbacke xanaa dañuy tëdd rek. sëñ bi nee na asalaamaaleykum. nee na mi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp. góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn. di am mbégte mu rëy a rëy. ci sunu mbokk taalibe yu baax yii dañ fay ñëw tey. ngir doon gëstu mbirum sëñ Ibrahima Sëy. nee na suñu xol sedd na ci guy. ba tax na mi ngi gërëm. di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne. mooy defar suñu tey jii ak suñu ëllëg. def ñu ak taalibe yu bëgg Sëriñ Tuubaa tey jii ak ëllëg. nee na mi ngi ziyaare Sëriñ Muntaxa sunu waajur sunu lépp yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa ndax jëmm la joo xam ne Sëriñ Tuubaa rek a ñu ko dencaloon. nee na mi ngi seetaan barki démb waxtaanam woo xam ne Cheikh Abdoul Khadir bi nga xam ne moom dafa gane si woon Ndakaaru sëñ Moustapha Bassirou ci Colobane Sëriñ Muntaxa kaddu yam doon wax ba tey jii rek moom lay wax bëgg Sëriñ Tuubaa rek. loolu nag ku am kilifa gu mel noonu dañu ñaan ci sunu borom mi tëlewut dara ci barke Xaadimal Mustafa sunu borom dimbali nu rek yàggal fi Sëriñ Muntaxa mu wér lool gudd fan lool lim liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp mu liggéeyal ko jàngukaay bi na yàgg ci jàmm ak yeneen yu mu sémb yoo xam ne ñëwagul sunu borom mën na ko yàlla na ko def ci barkeb Sëriñ Tuubaa sunu sag la sunu ndimbal la ci ñëpp rawatina murid yi moom ñëpp la fi nekkal ci ngay jullit di keneen wala leneen rek ni muy doxe mi neex na Sëriñ Tuubaa neex na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex na sunu borom neex na ñun ñii itam Sëriñ Muntaxa siggil na yoonu murit loola nag ndam la lu rëy ci ñun ñëpp gis nañ ko yàlla na fi yàgg lool te wér saa bu waxee soo def taalibe sa pësteef ci Sëriñ Tuubaa day yokk sa bëgg ak Sëriñ Tuubaa day yokk sa bëgg ak Sëriñ Tuubaa day yokk kon nag yàlla na fi yàgg lool te wér di nuyu ci turu Sëriñ Abo mi fi toogal Cheikh Mouhamadou Fadil yàlla na fi yàgg lool te wér ci turu jëwriñam Cheikh Mouhamadou Bachir ak Sëriñ Abdoul Fatah mi nga yor kàddu kër gi ñun dañoo fas yéene lépp lu ñuy wax jiital ci sunuy kilifa bañ a jiital ci sunu bopp ndax ñun ay taalibe rek lañ gannaaw nu yooyu yëpp nag nit ñi nuyu mbokki taalibe yëpp sëñ Mamor Mbaye mii ak sëñ Moustapha Kane ak ñëpp ak sëñ Ahmadou Mokhniyan ak Xat Fakka Kabla ak Moustapha Ndiaye ak sëñ Fallou ak sëñ Mor Gueye
nee na lii ñu def neex na ko lool. nee na moom sax waru ci woon a wax waaye li ñuy wax naan loolu rek tax mu ciy wax ndax sëñ Ibrahima Sëy sunu maam la joo xam ne bëggoon na Sëriñ Tuubaa bëgg koo xam ne ñëpp gis nañ ko kon su ngeen ñëwee tey bëgg feeñal bëggam ci Sëriñ Tuubaa nit ñi gën ko xam loola foog rek ñu am ci mbégte waaye li ñuy wax yëpp dina ko déglu waaye foog nag mu sànni ci ay kaddu mënta ñàkk di ñaan ci sunu borom mi nga xam ne ci Xaadimal Mustafa mu fajal ñu sunu aajo yëpp defal ñu wér ak gudd fan ak taalibe guñ nangu Sëriñ Tuubaa mi ngi wax barki démb rek dafa dégg benn waay di wax ci audio mu naan sama baay daa faatu lu yàgg ma gént gis ko ne ko baay na ngeen nekkee barsaq mu ne ko ñi ma gis ci barsaq de ñu am jàmm dañ daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa loola nag wax la joo xam ne ñu bëri dañ ko gëm waaye nun nag Sëriñ Tuubaa gëm nañ ko te kenn mënta tax ñu weddi ko Cheikh Abdoul Ahad wax na wax joo xam ne dafa waxoon ne am na ku mokkaloon alxuraan lool bind kaamil def jaafira rafet lool mu jébbal ko Sëriñ Tuubaa nee na xam na kooka nu mu tudd ak fa mu dëkk di Sëriñ Tuubaa ne ko diw sa kaamil bi woon na lool fa farixan kasabtum moom rek nga fàttee sadd mu ne wallahi al azim bañ ko ubbee moom la wallahi al azim googee ñun murid yi taxul ñuy wax ñi gëmul Sëriñ Tuubaa loolu rek a taxul muy wax waaye nag dafa roy yàlla sunu borom ndax sunu borom su dee giñ ci alxuraan yow yaa sàkk jaam ñi moom leen soo waxee rek doyoon na sëkk waaye foog nag mu giñ lii tax muy giñ moo de ñi gëmul bëgg ñu gëm waaye ñi gëm ñoom li gannaaw wax na li mu wax gëm nañ ko mooy lii rek kon nag mbokk yi jërë ngeen jëf mi ngi ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa mii ñu jàppal ko ci liggéeyam bi de moom de yërëm na képp ku ci bëgg xëpp suuf ndax du yoon dëkk bii dëkkub Sëriñ Tuubaa la da koo leew doom liggéey ko ngir yàlla ak yonent bi di fi jaamu yàlla dëkk bi ni mu wéete woon jamono yooyu kenn nekku fi woon moom rek moo nekkoon ci digg àll bi di liggéey ba yegg si fii am ñu dëkk ci dëkk bi di wax joo xam ne jaaduwut nee na daal mi ngi ñaan képp ku ay taalibe na nga warmal Tuuba warmal Sëriñ Tuuba warmal waa këram te Cheikh Mouhamadou Fadel dafa wax ne ñett dañoo ñuroo te bokkuñu ragal warmal wattandiku ragal yàlla rek moo ko jagoo moom moo ñu bind te tàgguwuloon kenn suñu fi jëlee du tàggu kenn kooku loolu def rek gis na ko kooku rek moo mat a ragal mooy tabaaraka wa taala warmal nit ku baax su dee dund warmal ko su fi bàyyi ko warmal ko wattandiku nag ku sàggan loolu rek mooy dëgg ngir yàlla nañu warmal dëkk bi warmal Sëriñ Tuubaa de ak bari ñu ko warmal yàlla mi ko bind warmal na ko yonent bi tax ñu bind ko warmal na ko malaaka yëpp ak xubba yi ak ñëpp warmal nañ Sëriñ Tuubaa kon nag nañ ko warmal Sëriñ Tuubaa mbindeef la moo xam ne yàlla moo ko bind def ci la moom loo xam ne def ko ci ku yàlla bind li ñu am rek la ñu wax li ko yàlla may bëriwul kum ko may kon nag nañu warmal dëkk bi warmal Sëriñ Tuubaa warmal waa këram ñii tey la def lu baax di wax lu baax tey jaamu yàlla te di liggéey di déglu ndigal te wattandi ko tere yi lii rek suñ ko defee lépp luñ dugg sëñ bi dana ci def loxoom kon nag jërë ngeen jëf li ñu wax yëpp xaju ci sax waaye da doon barkeeloo rek di tuub rek tey jéggulu def fas yéene nekk taalibe Sëriñ Tuubaa ba faw rek tey ak ëllëg di sant sëñ Mbakiyu Fay di sant sëñ Mbakiyu Fay ak télé beeg ñëpp wali yaxab junaana bil Mustafa bil Mustafa bil Mustafa
واحدا